أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp Maka TV asraarul Qur'anul Karim ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nañ koy defee rek waxtuñ ko jot gi maye incha allah rabbi ñu fas yéene ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu wér-wér yu bàyyi ko ci alxuraanul karim tey jii ñu fas yéene ñëw joxe secret ba am solo mu jëm ci jalbul maal maanaam luy joxe wërsëg waaye ci diir bu néew a néew ci kàttanug suñ borom subhanahu wa taala mu doon lu am solo lu wér a wér ñu fas yéene jox leen ko li wajhillaahi tey loolu lan bëgg a joxe muy sirru boo xam ne day joxe wërsëg waaye day tax ki ko def suñ borom def mu doon nit ku riis ci alal mu doon sirru bu am solo waaye sirru bu mag a mag boo xam ni ku ko gis rek jox nañ la ndigal ci nga def ko ca boo ko defee ci kàttanu suñu borom da ngay gis njariñ li mu doon lu wér a wér lu am solo ñu fas yéene joxe ko incha allah bu ko defee mbokk mi da ngay làbba sell rek nga toog jublu xibla nga bind xurufu tisan ma ahdaduha maanaam xurufu tisan yi ngay bind ak seeni adat chiffre yi nga boole ko ci lu ci mel ni lu commencé ci alif ba jim da ha waaw zay xa ta moom ngay bind waaxid isnaini salaasa arbaa xamsa sita sabaa samaniya tisa comme noonu ma ko bindee rek noonu nga koy bindee yowit yaa ngi koy bind nag ci ab sondeel bu weex nga koy bind bu dee mën nga wut lu ci mel ni sondeel yi 100 francs yi wala yi jar 150 yooyu baax na même bu 100 francs bi baax na dina ci xaj bu ko defee nga bind ko ci nga bind ci aadaat yi nga bind ci xurufi tisan yi ma addaduha bu ko defee boo ko bindee ba mat nga tege ko côté bu ko defee nag nga wut benn fooy bu weex moom it nga bind ci xurufu tisan yi moom it mën nga wut kayit bu yem rek bu ndaw moom it nga bind ko ci ginnaaw boo commencé ci bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin door a bind nag xorof yi tëjewaat ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim soo paree nga tege ko côté moom it soo paree nga wut juróom ñeenti xobi déem maanaam xobi déem wara xatu si daar moom nga wut juróom ñeent nga ci wut bu ko defee nga bind ci moom it adat yi nga bind ko ci xorof yooyu nga bind ko ci moom it nga bind ko ci waaw benn xob wu ne danga ciy bind li da nga fexe ba bind ko ci bam fexe ba mu xaj ci rek nga bind ko ci moom it ba juróom-ñeenti xob yi mat moom it nga tege ko côté soo paree nag nga boole sondel beeg xobi déem yeeg ak li nga xam ne mooy kéet bi nga xam ne bindoon nga ci araf yi moom it nga boole leen tiim ko daal di ci sikkar tur yi may waaj wax tur yi yaa ngi ko ci sikkar ñeent fukki yoon ak juróom maanaam ñeent fukki yoon ak juróom nga ko ci wérd muy yaa allahu yaa baaqi yaa jalil yaa daim yaa haadi yaa wadud yaa sakki yaa xamid yaa taahir yooyu tur yooyu nga ci sikar yaa ngi ko ciy sikar 45 fois
waaye nekkul ni tur wu ne ngay sikkar 45 fois danga naan ya allahu ya baqi ya jalil ya daim ya hadi ya wadud ya sakki ya hamid ya tahir nga am benn nga defaat ko la même chose ba 45 yi mat su 45 yi matee nga wax ñaan gi door a tifli ci li nga xam ne mooy loolu nga dajale woon muy téere yi nga boole woon muy kéet beeg sondel beeg xobi déem yi ñaan gi mooy allahumma bi haqqi hazihi al asma'i as'aluka an tajlub liyal maala wa sarwa loolu ngay wax benn yoon daal di tifli nag ci li nga xam ne moo di ñaan yi li nga xam ne mooy nga dajale woon bu ko defee nag sondel bi moom danga koy teg ci bërëb nga taal ko waaye jour bi nga xam ne moom ngay commencé cangaay li maanaam sondel bi danga koy taal sondel bi moom danga koy taal bàyyi ko noonu nga taal ko ba mu jeex kéet bi dangay fexe noo nekk ak moom moo xam sa kalpe nga koy def bi ngay denc sa xaalis moo xam commerçant nga dangay jaay mën nga ko def sa turwaal moo xam daal foo ko mën a denc incha allah rabbi fu làpp nga denc ko foofa léegi bu ko defee nag li nga xam ne mooy kii xobi déem yi moom da ngay wut lu ci mel ni comme lu gën a simple rek lu ci mel ni biron 10 litres yi boo ci am baax na bu ko defee nga def ci ndox ba muy waaj a fees léegi nga jël li nga xam ne mooy xob yi nga dugal ko ci léegi nag nga sangu ci li mudda sita ayam wala bu la neexee nga def ko juróom-ñeenti fan comme limub araf yi muy xurufu tisan yi moom mën nga ko sangu juróom-ñeenti fan yi bu ko defee incha allah rabbi dana baax noonu nga koy defee bis bi ngay commencé cangaali nag bis boobu ci ngay taal sondeel bi waaw soo taalee sondeel bi nga bàyyi ko noonu mu tàkk ba jeex bu ko defee leen fàtte leeral foofu rek mooy boo taalee sondeel yi bala nga koy taal dangay wut suuf lu ci mel ni suuf su kii maanaam suuf su sell rek lu ci mel ni suuf tefesu géej boo ko mënee am baax na waaye boo amee tamit suuf su xam ni set na nga jal ko danga koy mel ni lu ko def ab jal samp ci li nga xam ne mooy sondeel bi door koo taal soo ko taalee nag bàyyi ko noonu nga xam ne sondeel bi bu tàkkee ba jeex ruy-ruy yi foofu lay dugg day dugg ci biir suuf si soo paree nag ruy-ruy yooyu ngay deqati nga def ko ci biir cangaay li ngay sangoo muy xobi déem yi nga boole woon ak saafara si boole ko ci cangaay li pour sanguwaale ko incha allah ko defee nag nga daal di dem nag commencé cangaay li man cangaay li juróom-ñeenti fan nga koy def incha allah rabbi incha allah boo ko defee ci kàttan ak suñu borom subhanahu wa taala ci diir bu néew yàlla dana def tawfeex wërsëg moom dana la yomb mu doon sir bu am doole waaye sir bu wér ñu joxe leen ko li wajhillahi taala waaye di wax rek ngeen gën di woy di abonné wu waaye di partage vidéo yi mbokk yi ngeen ñëpp mën si jot ci jariñu incha allah wax ni téere lasaraar yi am na fi jaaro bari yi ñi ko bëgg am na fi téere lasaraar yi am na yeneen ñaar yoo xam ne génn yoo xam ne ay pdf la ci di doon ay njàngale yu mucc ayib waaye siru yu mucc ayib yu ci nekk yoo xam ne képp ko xam ne soxla nga ko daal boo defee siñ ci whatsapp bi danga ci mën a am incha allah rabbi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu